ñoom seen biir nag moom ñoom dinañ mën a xool nan la ñuy organiser woo ba nga xam ne ki nga xam ne jot naa am xëy nan la mën a def pour pousse ñeneen ñi ñooñu itam am ci lu ñu jàpp mais jël xaalis séddale ko neex na nii ci wax ji neex na nii ci bés bi nga koy jot mais billaay dund gi ak ni mu seeree da nga koy jot tey lay jeex te am na yu bëri yoo xam ne peut-être boo ko defoon xëy na loolu mun na jëriñ dara gis nga fi mu toll nii fi ñu toll nii Sénégal mooy li nga wax rek c'est-à-dire li ñu def ba dund gi ci boppam mu yomb xawma naka nag ak fan lañ war a jaar pour def ko mais def ko benn ñaar lépp lu jëm ci wàllu location bi ñi ngi koy wax président mi ngi koy wax ñu fexe ci jàppale ci doomu aadama bi ñett ci wàllu dem beeg dikk bi itam ñu jàppale ci doomu aadama bi ba yëpp yemamaay te loolu nag pour nga def ko c'est toute une chaîne c'est-à-dire du da ngay jékki-jékki rek tey ne damay wàññi benn luyaas déedéet parce que boo ko defee yow peut-être dimbale nga bitey bii nga xam ne dafa loué waaye lor nga ki loué bitey parce que ki loué bitey dafa dem ci banque ba banque ba am yu mu ko tegal moo tax chaîne la boo xamante ni dañ ko war a toog waxtaanee ko du loo xam ne da nga war a jël rek def ko parce que boo ko defee lor nga benn sénégalais dimbale benn sénégalais loolu mburu foofu ko fariñ la benn la donc lépp luñ ciy def dañu war a toog ñu waxtaanee ko gis nga bu njëkk ba lan moo taxoon affaire bi raté parce que dañ ko defoon def boo xam ne yàkkamti la woon dañ ko defoon def boo xam ne jëm nañu élection def ko def boo xam ne am na luñ ci taamu moo tax fi mu toll nii lañ defoon yëpp fi mu toll nii dafa mel ni defatuñ dara parce que ku génn tey sa kër borom kër ga yokkaat luyaas ba donc amul njëriñ alors que bu fekkoon dañ ko pencoo ñu toog ñu waxtaanee ko ñu jël suñu temps dina doon loo xamante ni heure bu ñu demee ba jël dogal bi ni nii lañ war a doxalee ñëpp dañ ciy daal di ànd yëf yi dafay ànd dem mu neex su ko defee yow boo jógee ci loolu nga ne kat kaara ma ñëw sama dund réew lan moo tax réew mi dund gi seer fan la coono gi nekk ngeen toog ngeen waxtaanee ko mais man des fois je me dis que est-ce que nos autorités man des fois damay wax est-ce que nos autorités ñoom ñoo am problème mu maanaam ñoo am problème mu xam-xam wala problème management wala itam dafa am benn bukki boo xam ne dafa nekk ci nguur gi muy bukki boo xam ne ku ñëw da nga ko fiy fekk ku dem da nga ko fiy bàyyi sa morom ñëw donnuwaat ko parce que tey man su may laaj Sénégal je dis que su ma yegsee Sénégal léegi naa leen ko defal naa leen defal léegi mais bu ma yegsee du ma ko mën a def donc lan mooy problème bi au fait lan moo nekk ci biir ndax yow ñi ngay àndal ñoo lay tànc ba doo mën a liggéey loolu wala dafa am lu nekk ci biir loo xam ne dafa yàgg te kenn mënu koo saafara wala boo ko naree saafara sa réew dafay dundee coono gu métti te coono googu attanoo ko parce que nag amul yow Pa Matar ñaanoo yàlla xëy joxe woo amoo dépense boo joxe sa kër ndax boo ko deful njaboot ga dinañ fande est-ce que njaboot googu mun nañ la koo muñal ñetti fan wala ñaari fan yoo xam ne da nga naan takk leen seen biir ma régler lii loolu aussi c'est lu ñuy waxtaanee la daal moo tax ma ne lii c'est un problème boo xamante ni c'est man pour man dama jàpp ne c'est tous les Sénégalais maanaam ñun ñëpp ñoo war a ànd ñu waxtaane ko bu fekkee ne dafa jar les Sénégalais ñu serrer seen ceinture même bu dee 1 mois 2 mois pour ñu résoudre problème une bonne fois pour toutes ñu def ko bu fekkee ne aussi beneen góom moo ci nekk ñu def ko mais tey jii pour man xam nga lan mooy sama xel mu gàttan dama koy faral di wax lan moo mun a defar réewu Sénégal mooy président bi fallu te soxlawul beneen mandat muy benn mooy président bi fallu te soxlawul ne dafay fay bor ñi mu àndaloon ba falu absolument mais est-ce que loolu dina yomb Pa Matar est-ce que dina yomb parce que benn Pa Matar bu jug laaj réew mi ñu ne lu tax muy laaj waaw réew mi nga ne man politique wu ma ànduma kenn réew mi laa soxla dama indépendant est-ce que Sénégal yi dañ la wóolu pour woteel la yaa ça donc Sénégal yi bala ñu lay woteel il faut que nga nekk koo xam ne mbooloo topp na la il faut que nga nekk koo xam ne da ngay génnee dërëm il faut nga nekk koo xam ne itam xëy na da nga leen di dig mais loolu yëpp bu fekkee da nga koy def teg ko te boo yegsee ci pouvoir bi loolu du mën a am coono bii la ñuy continuer kon lu ñu mun di wax ay voté budget yooyu yëpp baax na waaye jël xaalis séddale ko askan wi man de damaa ci sama xalaat bu gàtt de du solution franchement du solution nañ ci ut luñ ci def ndaw yi jàpp ci daan seen doole te ndaw yi itam nañu bàyyi yenn yi parce que Pa Matar man mënuma comprendre yow nga xëy ne liggéey amul Sénégal nga yeewu 10 heures sa yaay jox la mburu ndékki nga ndékki ba sóor ne ko yaay ndax amoo 300 francs ma jënd ataaya mu jox la nga jënd ataaya toog sa buntu kër teg ataaya oo say morom ñu toog di waxtaan nga naan réew mi neexut réew mi amul liggéey parce que non xaaral sabab lu woo Ramatulaay man je te donne un exemple man ci man kese Ramatulaay jaay naa jën lal naa ponti di jaay yére gàddu naa jiin teg sama mbagg di ko jaay kolobaan mais Ramatulaay su fekkoon ne dama ne lii yëpp du ma ko def te booba amaguma dara parce que pare naa li may jàng mais amaguma dara mais nanguma toog bi tey di nga am foo jëlee benn fond bu ndaw sax bi ma koy def xam nga nan laa amee fond ma wax la ni ma amee fond dama dem ci benn école franco-arabe waaw di fa joxe cours français ñu may fay 12 000 francs mais loolu maa ko lijjanti 12 000 francs par mois suñu ma fayee 12 000 francs yi ma dem jënd ci jiin
waaw teg sama mbagg dem Colobane gii jaay ko. mais am nga benn qualification ndax yaa ngi doon jàngale arabe. waaw d'accord non xaaral voilà léegi nag ki amul. waa xaaral kii kay sañu jàngale arabe xam lu mu doon jàngale waaye jàngale moo ma jaaxal de. non yaa ngi doon joxe cours français la bëgg a wax. c'est-à-dire cours français nga doon joxe. moom laa doon joxe ci école d'accord. franco-arabe bi dama ne leen école franco-arabe. yërëm naa ñi nga doon jox. yaa ngi non dégg. kii Pape Matar dafa wax lu am solo parce que ci période koor gi. waaw. yi ñu la doon wax saar yi ñu la doon wax nga tari avec beaucoup de difficulté. non parce que foofu noonu daara ji benn élève moo fa nekk bu mokkalee daara ji day daal di jeex wax leen dëgg rek Pape Matar bu ma mokkalee daara dootul am. dëgg la kon waruma mokkal alors. léegi loolu c'est-à-dire loolu c'est pour dire que. waxuma ko parce que dafa am lu ma ci jublu mais dama ko wax pour wax nit ñi ne leen. dañu war a sabablu. nañu sabablu. c'est-à-dire nañu jug ñu jéem dara. absolument Ramatulaay barke Rasululaay téeméeri dërëm sax mun na dara. mais bi dee doguma la bëri na ay xale yoo xamante ni tey jii dañuy nekk di jéem dara mën nañu wax ñi nga xam ne dañuy def cag-cag ak yooyu noonu mais dañuy am ay jafe-jafe bu ñu génnee ci tali bi lu ñu liggéey boo ma du ci tali bi lay desaat parce que dañ leen alkaati dañ leen teg seen barrière di leen arrêté ci rond point bu nekk ma ñëw ci loolu ñu bëri da leen di découragé d'accord naa ak yow ci loolu wuyul internaute yi ku ci mel ni Best Baba Niang nee na wax nga lépp bi tey salaam waa keppaar gi ñu ngi leen déglu depuis Montréal. Montréal non moom lu mu bind laa wax de. Montréal la bind mais yow waxal li aw yoon. On écrit Montréal mais on lit Montréal. D'accord. Bonsoir plateau de Kepar gi pourquoi vous privez Tambacounda de Walf FM loolu yaakaar naa ñoom bi tey dinañ si xool bu baax a baax. alors ñi ngi fi di ñuy bàyyi xel bu baax toll ci 2500 et quelques personnes. bilaay dëgg la loolu la gars yi wax nuyul ma waa Kaffrine Pape ñu ngi leen di nuyu université Mame Khalifa Niass di nuyu aussi ki nga xamante ne sànq mi ngi waxoon ñu ngi ñuy déglu fii ci UCAD université Cheikh Anta Diop de Dakar Cheikh Mbaye aussi ak Mamour Cissé bi tey. waaw voilà donc da nga joxe exemple boo xam ne dafa am solo Pape Matar parce que nee nga ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu di dawal cag-cag man dama fier ci xale yooyu noonu dama ci fier parce que mënoon nañ defi leneen maintenant li nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci tali bi muy ay dérive yoo xam ne ñu ngi koy am duma ko tuddee sax dérive mais ay gàllankoor yoo xam ne mi ngi am ñoom seen diggante ak waaye takk der yi alors nañu xool foofu d'accord naa nañu xool bu fekkente ne ñoom dafa am ay conditions yu ñu leen wax moom ngeen di def pour mun a dawal walaay war a soli bu ñu teyal nañu dem police ñu ut condition yooyu parce que du doon condition yi xam ne pour li ma jàpp de lu leen war a mun a sonal la bu fekkee ne amul condition ñoom ñoo ko bëgg a def rek pour racket leen boobu nag gouvernement bi nañ ci jug wax ak ñi nga xam ne ñoo di waaye takk der yi def loolu d'accord naa ci. mais bi tey loolu d'accord naa ci Pape Matar foofu li may dolli. waaw bi tey rek mooy que moi je me dis que ni autorités yi ñoo war a d'abord encadrer ces jeunes là. ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ëttu transport la ndax cag-cag yeeg yooyu. moyen de transport la ay livraison et tout. te en plus dafay création d'emploi la ñoom bu ñu gisee ni jeunes yi par exemple bëri na ñoo xamante ni ñi ngi daw foofu parce que amuñu ci beneen secteur bu ñu mën a dem mais dañ leen war a encadrer de telle sorte que tey jii seen liggéey boobu dinañ ci professionnaliser ko jox leen les moyens qu'il faut s'il le faut financement ak kër yi nga xamante ni ñooy les agences là ñu mën leen a permettre ñu am accès au financement jàppale leen mais surtout mu am une certaine protection parce que da ngay gis koo xamante day dawal cag-cagam moom ci yaayam la koy jëlee wala waajuram bu góor wala ci nu mu ko mën a lijjante mais dina manquement yooyu nag moom mooy indi tey force de l'ordre yi sonnal leen ci tali yi maanaam du ñu am papier non seulement seen moto yi du am immatriculation loolu yëpp day doon yenn délits yi nga xamante ne par exemple lu ñu wax rek ëtt bu nekk y a des brebis galeuses tey ji da ngay gis ci livraison yi ci cag-cag yi ñoo xamante ni ay pickpocket lañu dañuy romb këf sa kii donc ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy gàkkal yenn liggéey mais je me dis que ne aussi autorités yi bu ñu gisee ni ndaw yi surtout que le Sénégal moom suñu population c'est une population à forte concentration jeune dañu war a jàppale leen ci métier yooyu gën leen a encadrer mais duñu leen bàyyi tamit nii rek nga xamante ni ku ci nekk yaa débrouiller sa bopp xaalis boo mën a jëndee sax benn moto pour mën a dem jàppale sa waa kër di verser doo ko am loolu moom dama ciy ànd ak yow Ramatulaay foofu autorités yi ñoo war a njaxlaf ñoo war a am vision ci loolu gis nañ ne xale yëpp daw nañ utali lii ñu ne naka lañ mën a def pour fekk leen ci lii pour jàppale leen gunge leen ñu am ci dara foofu je suis d'accord ak yow mais xam nga des fois man li tax may ragal wax moom mooy souvent dama koy wax mbir boo koy song di ko wax na fekk nga am ci maîtrise xam nga tey ji bu fekkoon ne jot naa discuter ak benn kuy dawal cag-cag xëy na pop moom dina ma mën a wax lan mooy seen problème bu boobaa man dinaa mun a leeral mbir yi maanaam fu may wax dinaa xam li may wax fan laa ko teg mais tey ji doo xam jafe-jafe yooyu ñuy jànkoonteel naka la demee ndax ñoom ñoo nekkul ci yoon wala itam ndax ñoom dañ leen di tooñ
c'est-à-dire doo xam fan la féete mais yow li nga wax moom je suis d'accord gis nañ ne xale yëpp daw nañ wutali lii kat benn moyen la boo xam ne xale yaa ngi ciy liggéey nañu ñëw ñu encadrer leen léegi nag ñi nga xam ne gàmmuñu dañuy raas déem ñooñu jël leen teg leen loxo xam ne ñii kat wax dëgg yàlla lii moo leen tax a jóg mais ay xale yu ndaw wax dëgg yàlla ut seen moyen di liggéey yor seen am na ñoo xam ne takk nañ ci soxna yor ci seen i njaboot ñooñu aussi dañ leen wala encadrer